alhamdulilahi rabil alamin wasalaatu wasalaamu ala rasulillah seen mbokk seen am di jàmm seen xarit imam Ahmadou Makhtar Kanté di wax ne fan yi ñu ngi gis ci média yi ñiy tas xibaar di indi ay xibaar yu tiis yu jëm ci jàkk ak la fay dox bu ko defee waxtaan bi ñuy def mi ngi jëm ci fàttali sunu bopp fàttali mbokk jullit yépp ne jàkk néegu yàlla la wa anna al masajida lillah kon jullit bu nekk war nga jomm war nga yar sa bopp ba jàkka loo fay def loo fay wax loo fay doxal mu mel ne yaa ngi toog ak sunu borom subhanahu wa taala ci biir jàkka ji kon war nga am teggin yi war nga wormaal jàkka ba doo fa def doo fa wax lu wuute ak li nga xam ni moo tax a jóg jàkka te muy jaamu yàlla ak li ci aju yépp ci jàngale ak yar ak xamal jullit yi jàngale lislaam yi kon nag jàkk bu demee ba dal amatu fa mënatuñ fa jaamu yàlla wala boog bu ñuy jaamu yàlla du ànd ak dal ak tey ndax fitna ak noonoo jullit yi nga xam ni ñooy dem ca jàkka jooju war nañu toogaat dellu ci seen sago waxtaan ba delloo jàkka ci cosaanam su ko defee yii ma lay tuddal nag bokk na ci li nga xam ne mooy indi fitna ci jàkka yi ba jàkka yi dem ba li ñuy wax ci tubaab bëgg a nekk wala doon sax yenn jàkka yi ay champ de bataille nekk foo xam ni bërëb bu fitna lay doon ak noonoo ak lépp loo xam ne rek palaasam du ci jàkka même ñi nga xam ni sax am nañu yar ak teggin duñu def loolu ci biti wala fa ñuy liggéey wala seen kër rawatina di ko def ci jàkka nga xam ni mooy néegu yàlla bokk na ci xaalis ñi am xaalis woomle ñëw dugal seen xaalis ci jàkka ji bu fekkee yàlla rek a tax war na am nuñ koy defee li ci des ñu bàyyi ko jullit yi ñu seet ni ñu toppatooyee jàkka ji ak soxla jullit yi waaye fekkee da nga am xaalis dugal ko ci jàkka ji moo xam da nga am xaalis moo xam da ngay def politique nga bëgg xaalis boobu ngay dugal ci jàkka ji ubbil la fa bunt ba jàkka ji na muy doxee yow ñu lay bàyyi xel ca la nga bëgg ñu ko fay wax wala ñu ko fay jàngale wala ñu ko fay def loolu bokk na ci liy indi fi nekk ni fitna ci jàkk yi ci yenn jàkk Sénégal yi politique bi tam wax naa la ko ñi nga xam ne dañuy politique fu leen neex ñu jëlee fa xaalis ñëw indi ko ci jàkk ji jox ko imam bi wala imam yi wala ñeneen ci biir jàkk ji buñ ko defee lu ñu bëgg ci wàllu politique dañuy ñëwaat ci jàkka ja jéem a fexe ba loolu feeñ foofu beneen bi mooy bànneexu bakkan ak bëgg kilifteeg ak ay poste maay jiite bureau jàkka ji mu jaral la lu ne maay jiite commission sàngam mu jaral la lu ne te bu fekkee xam nañu lislaam dëgg-dëgg waroo xëccoo dara rawatina ci mbiru jàkka xaaral ba nit ñi wóolu la sas la dara bu fekkee mën nga ko am nga xam-xamam am nga xeriñam am nga jaar-jaaram nga nangu te yàlla tax te rafetal ko waaye di xëccoo fu ne nga dugg fa lu ne nga wax ko lu ne nga def ko ngir am benn poste kooku war nga seetaat sa bopp jullit itam bu ñu xamee loolu ci yow war nañu def bu baax attention ci yow lan ngay wut beneen bi mooy jàkk bu fekkee amul charte am lu ñu déggoo ko ci wax mën na doy bu fekkee nit ñi dañu nekk ay gor nekk ñu dëggu nekk ñu am amaana ñu am kóllëre
loolu mën naa dox. waaye buñ demee ba jamono nu mel léegi day laaj charte, lu ñuy wax benn charte, lu ñu tënk bind ko, moo xam convention la moo xam règlement intérieur, wax ne jàkka ji nii lay doxee, nii lañ ko organiser. imam bi lii mooy cëram, lii mooy responsabilité am, bureau bi lii ak lii, commission yi lii ak lii, lu ci nekk ñu tënk ko. yenn jàkka yi amuñu lu mel noonu, moo tax ku nekk mën ngaa def lu la neex te kenn du la mën a wax lu tax nga defee ko ni, lu tax defoo ko wala lu tax nga def ko. kenn du xam tam kan mooy responsable ci am sañ-sañu def lii wala ñàkk koo def. kon day baax ñu defar règlement intérieur wala benn charte wala nuñ ko mën a tuddee. am na jàkka yoo xam am nañ loolu mi ngi leen di dimbali bu baax a baax. am na jàkka yoo xam ne amuñu ko, su ko defee day ubbi buntu fitna. wala am na jàkka yoo xam ne am nañ ko sax, waaye am na ñoo xam ne am nañ ay pexe ba di def lu leen neex ci jàkka ja, donte ma loolu dëppoowul ak charte boobu nga xam ni moom lañ tëral ci jàkka ja. beneen tomb bi mooy farfarloo. lu mën a tax nag farfarloo nag bi ci gën a metti nag mooy farfarloo ci wàllu pas-pas. kii laa bokkal gisin ci diine, kii laa bokkal tarixa, kii laa bokkal association islamique. loolu buñ ko jiitalee day tax tamit noonoo day am ak ñàkk wóolante ci jàkka ji. te jàkka li ñu war a jiital rek mooy ngërëmu borom bi subhanahu wa taala. li nga xam ni moom lañ war a def ci jàkka ñëpp xam nañ ko, ñu def loolu ci jàkka. li nga xam ni defawul ci jàkka ñu bañ koo def ci jàkka. beneen bi mooy léeg-léeg imaam yi ñuy tabb dafa am solo. boo nee jàkka imaam nga wax. imaam moo yore kilifteef ci jàkka. yeneen commission yeeg yëpp dañu war a taxaw dimbali imaam ci na muy taxawee ci jàkk ji. moo tax nag dañu war a tànn imaam bi ci tànn bu wóor, bu tegu ci yoon, ci xam-xamam ci lislaam, waaye tam ci kóolute bu ñu mën a am ci moom. bu fekkee nag imaam boobu ñu tànn xam-xamam des na, wala nekk na imaam boo xam ni amul kilifteef, wala sax mu nekk imaam boo xam ni day xaabaabal, maanaam day not doomu aadama yi ndax rek li mu nekk imaam, loolu yëpp day indi ñàkk kóolute, day indi coow ak fitna. kon imaam bi war na mat imaam, li mu war a xam ci charia mu xam ko xam bu leer bu wér, waaye tamit nekk koo xam ni ku woyof la, koo xam ni dana taxawee taxawaayu imaam, waaye day nekk koo xam ni it dana xam ni mook mbooloo mi ñoo bokk bërëb boobu. loolu li koy firndeel mooy imaam bu ñëwee masalan midi nañ julli tisbaar te waxtu bi jotul, kenn du ko ci topp donte woon imaam la. bu kàbbaree am lu mu fàtte wala yàq dara ci tari bi dañ koy gàgganti. yooyu yëpp misaal la ci ne kon mook mbooloo mi ñoo bokk néegu yàlla bi, ñoo bokk jaamu yàlla bi. kon nag wax dëgg yàlla maa ngi woo sama bopp di woo jullit yëpp ci ñu dellu ci seen sago, dellu ci wormaal néegu yàlla yi, dellu ci waxtaan ci yar ak teggin, cëralante, delloo jàkka yi wala boog jàkka yi am fitna fi mu nekk nii ci seen cosaan, organiser wu, déggoo, am cofeel ni ñuy defee sàppe ci julli. ñu delloo noonu jàkka yi, julli di war a mën a def seen sàppe, juboo, waxtaan, tabb ñiy jiite jàkka ja ci imam bi, ci ñi yor commission yi, lu ci nekk ñu tabb ko tabb bu leer, tabb ku wóor, kooku it di waxtaan ak nit ñi, ñu def ay rapport di gën a jooyante ci di gën a defar. wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.